لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بارك الله فيك يا صاحب القرآن ما أصبحت تسيري ميلادكم ونجاكم وإلى الله سبحانه المجد وجعلنا له مسلمين. صدق الله العظيم. bu ëllëgatee nag booy jàng alquran del xool ñëpp lu tax nga jàkkaarloo man rek del xool fépp. bismillahi rahmani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. bokki yi fi daje yëpp ci aw góor ak aw jigéen di aw mag di ndaw ñoo ngi leen di nuyu. kaddu yi ñuy yëkkati mu ngi bàyyeekoo ci sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Abdou Fattah moom Cheikh Mahamadou Fadal yàlla na fi yàgg te wér. moom it saa bu ngeen gisee kàddoom di jóg jërul laaj kàddu yi sëriñ Abou Baraka la moom Cheikh Mahamadou Fadal te moom itam foo ko seen rek Cheikh Mahamadou Muntaqa yàlla na fi yàgg te wér moom lay yëkkati. tey jii nag mu yónni ñu fi barab boo xam ne bu nu sawar a ñëw la waaye xat lool ndax fa mu jóge ak fa mu jóge nañu ñëpp ñaanal suñu borom defaroon ci tawfiq. xat na lool waaye mu yàgg walla mu gàtt weesuwul sant bii sëriñ ji doon wax léegi. sëriñ baa ngi seedeel mbooloo mépp ne bés bii sëriñ ji di def ànd ko ak ñi mu ko àndal ñépp du lum ko yëgal rek waaye lum ko tàggul la laaj ko ndigal ba mu jox ko ci ndigal. te sëñ bu mag bi moo bindoon ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni.
bu kenn damm xat di taalibe te amu ci ndigal kon am na ci ndigalam bu rafet a rafet jamono xat rek waaye dikk na ci lu ëpp aw yoon yàlla na fi gën a yàgg te wér di leen xamal ne kat bi sëriñ bi Xaadim yëkkati léegi daje na lool ak ni ma ko sëriñ Abdul Fattah waxe woon nee na ko ñépp ñaanal te ñaanal ko ànd gi nga xam ne njaboot gi ànd nañu ko ku ci war a jiitu ñu jiital ko ku ca war a topp yàlla na gën a yàgg lu ci aju ci mbirum suñ jiiri nag sëriñ bi nee na mi ngi dëggal bu baax a baax kaddu yi sëriñ Xaadim wax ci ne lépp loo xam ne dafa jóg jëm ci liggéeyu kër gi te ñi ko sëriñ Tuubaa booleel jaarale ko ci sëriñ Fallu di def kenn mënu ko ci mi ngi sàkku nga ñaanal ko yéen ñëpp suñu borom may ko aw fan bu gudd te wéral ko di jot li kaddu nuyoo it ci mbooleem waa kër sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak bokki Bawol yépp jàpp nañu ne suñ ko tegee ci loxol Soxna Mariama Diouf ku ca war a jot dana ca jot nee na daal la daloon buur ak ña ko wuroon laa leen bëgg a nettali dafa am bis buur woote ña koy tagg ak ña koy way ñépp yembandoo buur xool gisut diw sangam mu ne ana diw ñu ne ko ñëwul mu ne nañ ko jëli ñu dem jëli ko mu ne ko lu tee bi sa moroom yi waye ka tagg gisuma la mu ne ko buur man duma la way duma la tagg mu ne gaaw leen tàggale boppam ak baatam li tax am koy waxal baax nag kooko daa tee loo xam ne ko buur balaa ngaa fel gémmiñu sàmm da ngay xam lam waliis laaj ko lu tax mu ne ko man duma la way duma la tagg ndax dañoo way ba way koo xam ne yeyowu ko tagg ba tàyyi koo xam ne yeyowu ko man dama lay ñaanal yàlla bañ laa wan sa bopp ci nguur gi nga yor ndax yàlla la ko jox te ci ay yoxo la ko jële te waajal na ba noppi yoxo yi mu koy yóbbuwaat bu ko jëlee ci say jox kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal sëriñ ji di ko seereel mbooleem ku ñëw li yubalixu shahidu minkumul xaaiba ñi ñëwut it nañ ne ñii dem danañ ko jottali di leen xamal ne ku xelam dal ci moom la ndax sonalu ko ci kaay jiili moo defati nangam sonalu ko ci noppal na ko ci lool lu ne rek bala mu ko yëngal day ñëw ne ko nu ma ciy def te lu mu ko ca wax noonu la koy def loolu nag su ma ko tuddee rek tuddal naa njaboot gépp gis suñ Xaadim waxoon léegi yal na leen yàlla gën a dëgëral yim wax ne moo tax mu di ko def dafa day yaar yoon bu njëkk bi mooy nee na dafa bëgg liggéey bi Sëriñ Tuubaa yore la cay wàllam kem kàttanam mu gën koo yaatal lu ko mate la tudd na léegi jafe-jafe yu amoon ci ab woote mbooloo di leen dajale laa ci nettali lu xaw a xoromu tuuti rikk way bu ñu ko dagg-daggee mu mel ne dama wax lu ma wërta wax ñama ko wërta wax ca jamono Cheikh Abdoul Ahad ba muy soog a toog booba Dakar ni mu mel melu ko woon donte Dakar mi ngi fi woon nag yaakaar naa fi may waxee dana yomb dégg am koo xam ne dafa am mbooloo mu bëgg mu luyee leen këram ñu di fa daje di fa daayira ay bokkam ne ko bul bañal bañ nag rawante na waaye bañ cay wax piij moo ca raw ñu ne ko piijal mooy bañ gudut nangooti ñooñu boo leen joxee sa kër
danañ ko yàq. yàlla dimbale ko mu ne leen man xawma kenn ak man ko mën a fay rek lay luyee sama kër waaye rëccuwu ko ba mu leen ko luyee dañuy def saa bu ñu fa dajee bay dem buub ko ba mu set wicc su amee yenn jamono yi ñu pentiraat ko yeesalaat di ko wax nag waxi dem ca Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad mii may wax ni xaritu Sëñ Abdou Fatah la woon lool bañ àndee ñëw fa Sëñ Abdoul Ahad mu yendoog moom berndeel ko lool ba ngoon nag ba ñuy yeweku loolee mu waxoon ci laa bëgg a jëm xam ne ay jafe-jafe amoon na fi te liggéey yu mel nii mat na ko lool mu ne ko dama bëggoon a sànni ñaari kàddu rek mu ne ko manu na mu ne ko sa njaboot gi njaboot bu nangoo liggéey lañu mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ko la ma séq ak ñoom ca fa ma si la ma ko séqee ak ñoom dara mosu caa dang daay bu ma ko tënkee ñu baax lañ bàyyi mais dañ am benn défaut mu ne ko défaut ba bu mu ne ko baax nañ lool mais dañ am caay-caay baat boobu ñi fi yàgg dégg nañ sax lu ko raw kon yaatal fi liggéey bi lu ko mat la baatub cant gi mu wax it cant moom doy na sëkk ab liggéey sëñ bu mag bi muy leeral wa id taadana rabbukum la in shakartum la azidannakum dafa am koo xam ne da doon ngoro ga të ticc mënut a jël yàlla na ci Yàlla musal kuy ngoro takkaloo nañ ko ab néeg awloo nañ ko aw mooy néeg ba tool yi bari ñax lool ñu wax ko muy jaay yu amut ànd ak ay moroomam ñu dem ne ko fuuf bay ko ci lu gaaw ndax bëgg a jot rek déqi jot noona sottal tool ya noona dara sottiwul àll na seen ndaw saa bu waxee ñu làkk ko ay daadaa mu dégg kafa njaareem ne moom lu mu dégg rek yàlla dana ko faj mu ñëw fa moom gis ko sëriñ bi ne ko ana lu koy yéwénal mu wax ko lim ba te jamono yooyu lu bari la woon yaakaaroon na ne kenn du ko jox nit sëriñ bi ne ñokket dugg ci biir jox ko as ngise mu xool ne ko moom la de lii de la mu ne ko baax na mu ne ko jërëjëf Mbakke mu jógaat dugg ci biir joxaat ko geneen mu wàññi ko mu ëpp mu ne ko jërëjëf Mbakke suñ Masamba ne ko jógal li fekk yaa ngi naan jërëjëf ngi doon ba mu dellusee na anam mu ngi ne ko jóg na sëñ Masamba ne ko maa ko ne jógal ndax fekk yaa ngi koy wax jóg gii muy jóg di dem ak a dikk tànk yim ciy dox xeebu ko ndax mënoon naa yónnee ñu jël ko sëriñ bi ne waaw la in shakartum la azidannakum nu ngeen ko déggee ñu ne ko nen ñu ngi koy wax ak waxaat rek mu ne sunu boroom dafa wax ne bu leen defalee dara na ngeen ko wutal aw lay mu dolli leen lay wa nag mooy sant dal na gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci loola waaye defal nga ne dama ko yeyoo waaye loola waaye defal da ngaa war a sant kon yaar yooyu rek lu ci nekk jar na di woote di daje saa su nekk di yaatal liggéeyu sëriñ bi ci anam gañ ko war a yaatale boole kook di sant yàlla ci ku ne mënoon naa doon ca ñuy wuy ji waaye su fekk bu bokkee ca ñay woote ñuy dikk war naa gën a sant yàlla kon kàddu yooyu daal bu fekkee sama xel neex na noonu la ma ko sëriñ bi sante woon su neexut it ba ma fàtte xam naa ne neexut maa ngi koy jégalu bu baax a baax sëriñ baa ngi ñaan tànk yi nit ñi ñëwee ak yi ñuy dellu yépp yal na ko suñu borom def fajub aajo kenn ku nekk moo xam aajo yam am yam mën a wax ak yam mënta wax yépp yal na ko suñu borom tàmbalee faj bis ndiki tey di ñaan suñu borom nag ñu bokk fi dajawaat déwén te kenn bañ koo wuute te bu ñu fi daje it yàlla dogal mu fekkaat fi Cheikh Abdoul Fatah mu gën a wér fekk fi sëriñ Abou Baraka mu gën a wér moom mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp ci sëñ Muntaxa ba ci mboolem jullit yépp di ñaanaat suñu borom it yàlla def jàmm ci réew mi gën ko fee def am na fi waaye yàlla gën fee def jàmm
gën fee def tawfiq gën fee def naataange. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.